أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبكلامي اشف صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لومي وبتوالي في أن القلوب من يلتمسون العلم في كل زمن والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daara yi Sëriñ Muusaa Ka radiyallahu anhu man seen donga Abdullahi Diop Bichri ma dugg ci alxamis ji di leen nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq di leen baal di jiital ci kàddu yi sant yàlla sunu boroom julli ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Xadim di ko gën a jébbal sunu bopp di ñaanal Sëriñ Muntaqa Bachir mi tooke jataayam yàlla na yàlla dolli ko wér dolli ko kartan mu yàgg noo jox ndigal te nu dëppoo ak jëfe ndigalam di ko ñaanal naka noonu mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi mboolem njabootu islam gi di matsawu jullit yépp ci xew-xew yi fi am fan yii ci ay kilifa yu màgg di ay keno ci diine ji yu wàccib liggéey seen boroom taamu daje ak ñoom bokk na ca sëriñ Cheikh Ahmadou Tidiane Seck nekkoon xalif général bu Thiénaba nekkoon jëmm ju man alquran jëmm ju oyof jëmm ju yaatu jëmm ju daan doxal diine ji di taxawu daara yàlla na ko yàlla gàttandoo ci aljannatul firdawsi te wanale ko ak maam Amari Ndak Seck bu Thiénaba ak mboolem baayam yu baax ya bokk na ci sëriñ Pape Malick Sy mu sëñ Aboubacar Sy mu Seydil Hadji Malick radiallahu anhu nekkoon porte-parole famille Seydil Hadji Malick bépp ci ndigalal sëriñ Babacar Sy Mansour mi xalifaam nekkoon jëmm ju lewet jëmm ju oyof jëmm ju yaatu jëmm ju rafet xam-xam jëmm ju am saqaafa bari culture lool daan wax kàddu yu tedd jëme ci këru diine yépp keroog bi ñuy ubbi masjidu Masalikul Jinaan rek mu ngi woon ci magam ji Cheikh Mouhamadul Muntaqa Bachir yëkkati fa kàddu yu solowu jëme ko ci moom fàttali jullit ya fa daje yépp booloog ñaari kër yi ba àgg ci dinu nettali loo xam ni diggam la woon ak wéejuram Cheikh Mouhamadul Bachir ca Thiès ci atum 1960 mu nekkoon jëmm ju fonk magam ja sëriñ Cheikh Ahmadou Tidiane Sy Al Maktoum déggal ko lool waaw daan ko doxal ci fépp nekkoon jëmm ju tedd jëmm ju ñépp sopp dem gi bette lool yàlla na ko baayam teeru yàlla na ko maamam teeru teral ko ci barke yanant bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy matsawu mbokk yee ca Tiwaawan yépp ak mbokki taalibe Cheikh yépp naka noonu soxna Fatima di taaw Cheikh Ibrahima Niass Cheikh al Islam moom it xam ngeen ni ci ayu bis bi yàggul dara ay ñeent fan ci la toll ci la wàcc liggéey donte fan wu gudd la am ndax 1924 la woon waaye muy tiis wu mag dal sunu mbokk yi ca Medina Baye moom it ñu ngi koy matsawu jullit yépp di ko ñaanal yàlla na ko yàlla wanale ak baayam bu tedd ba Cheikh al Islam yàlla wanale ko ak maamam Cheikh Abdoulahi Niass sunu boroom fay ko jëf ju rafet jim doon jëf ci diiney islam ak di taxawu daara yàlla na ko yàlla fay ndax ku baax la dégg naa ñu ne Cheikh al Islam mi wéejuram wax na ni bi mu koy jox sëriñ noonu na sëriñ ba mu koy jox kii ma la jox ci saalihaat yi la bokk waaw ñu yiw ñooñu nag ci soxna yi Cheikh al Islam du waxe bakkan comme waxee na ko noonu kon da ngay xam rek ni ci saalihaat yi la bokkoon yàlla na yàlla defal ko yërmande defal ko ngërëm ci barzaqam naka noonu ñu ngi ziyaara mbokk yépp ci oustaz Tafsir Sakho moom it wàcc na liggéey ci ayu bis ba la ñu génn nekkoon rakk ci alaaji Ibrahima Sakho mi ñépp soppoon mu nuru ko lool tam ci kàddu yu rafet di doomi alaaji Eliman Sakho doon taxawu diine ji di wax kàddu yu rafet maa ngi fàttali ko am na ci at moom bi may dem Amérique ñu may visa fukki at maag moom ñoo sësalante ci ambassade bi dañ ko may fukki at ma topp ca ñu may ma fukki at yàlla na yàlla fay ko ci lim doon taxawu diine islam naka noonu ni ki démb tam ñu ngi yeewoo tiis wu metti tamit ci
sunu jàmbaar jooju wàcc liggéey di sëriñ Abdoul Aziz Fall mu sëriñ Modou Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ñu ngi koy ziyaara Baye Fall yëpp di ko ziyaara taalibe yëpp ku woyof la woon jëmm ju baax man mii sama soppoon lool ku bëgg sëriñ Touba bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ku daan dox ci xitma di liggéey ci yoon wi liggéey bu am solo di defar xale yu baree bari jeunesse fi ñu bari jubbanti na leen nu ngi koy ziyaare soxna maam Mare mu sëñ Fallu di ko ziyaare mbokk yëpp ci Baye Abdoul Aziz Fall bu baax moom mu wuy ji boroomam ak ñeneen ñi ñu mënta tudd te yëguñu ko ak ñi nga xam ne yëpp wàcce nañu liggéey mboolem jullit yi nu ngi koy ziyaare mbokk yëpp di leen ñaanal kon ñu teewlu ñu ñëw ak yéen ci téere bu bees bi ñu war a door ci ndigalu sunu sëriñ sunu soppe sunu xarit Cheikh Abdoul Ahad Ka mu sëriñ Mouhamadul Kabir Ka mu sëriñ Moussa Ka muy Jazaawu Sakooru géej gi ñu war a dem nag ci téere bi nga xam ni léppam ay tawféex rek moo ci nekk léppam histoire sëriñ Touba la tukkib géej gi ñëpp ko soxlawoo te sëriñ Moussa Ka bàyyiwu ci dara fu sëñ bi jaar wax na ko ku mu dajal wax na ko lu fa sëñ bi jëf wax na ko lu mu fa wax na ko luñ ko fa wax na ko nu mu waajee sëñ bis Moussa Ka wax na ko ñamu àndal wax na ko fa mu wàcc wax na ko fu mu ganee wax na ko diir bu mu fa def wax na ko bërëb buñ ko wàccee ne dëkk ba tudd sëñ Moussa Ka wax na ko kon bàyyiwul dara ci histoire ci téere bi yàlla na yàlla defal dégg ak topp ngeen koy ànd ak seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri mu ni bismillahi rahmani rahim shukru shakirin fi Bichri zairin ala siyahati cheikh alqadim fi lbahri bi idnillahi lbaaqi alqadim li Moussa bnu Ousmane taaba alayhim arrahman kon gis ngeen tur wi ni mu ko tudde neexaayu téere bi mu ngi door ci tur wi ni ko sëñ Moussa Ka tudde shukru shakirin cantuk wëy cant ñiy cant ñi lépp daal ab téere cantukaaya ngi shukru shakirin mooy cantuk ñiy sant fii Bichri zairin ci mbégteg ñiy ziyaara waaw kon cantuk cantkat yi ci mbégteem ñiy ziyaara ala siyahati cheikhul xadim mu tënk ko nag ci exilu cheikhul xadim siyaaxa mooy tanaqul min baladin ila baladin axir nga jógee ci benn dëkk dem ci beneen dëkk loolu la ñuy wax siyaaxa ci arab kon nag da koo tënk ci sëñ Tuubaa génn gi mu génnoon Sénégal dem Gabon tukki boobu di juróom-ñaari at ak lu topp la ñu bëgg a tënkal ci téere bi moo tax mu ne ala siyahati cheikhul xadim ci exilu sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Cheikhul Khadim fil baxri ci géej gi bi iznillahi lbaaqil qadim ci géej gi ci ndigalul yàlla miy aji des bu fi lépp jógee tey aji jiitu bi dara amagul li Moussa ibnu Ousmane muy téere boo xam ni sëriñ Moussa Ka moo ko bind taalif ko ibnu Ousmane di doomi Seydina Ousmane Ka yàlla na yàlla dolli leen leer ak ngërëm mu ni taaba alayhim arrahman yàlla na yàlla miy joxe xéewal yépp nangul leen seenug tuub nangul leen seenug njéggal ñoom ñaar ñooñu di sëñ Moussa Ka ak baayam bu tedd ba Seydina Ousmane Ka yàlla na sunu borom kon defal leen jéggal bu baax te nangul leen seen tuub kon mu ngi noonu loolu mooy bopp téere bi ni mu tudd ñu war a dem nag ci li ci sëñ Moussa Ka di wax mu ni qad qaala Moussa qaadimul xadiimi liman xawaa taqaddumal qadiimi yaa saa'ili an sababi taazimi yowma xuruuji cheikhina alxadiimi min daarihi tud'a bi mbakke baari bi izni xaaliqil baraayal baari xarajtu yowma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi chehri safar taarix ba mooy junne ki ñetti téeméer ak fukki xat ak ñett lim bi lee wóor nee na qad qaala Moussa muy dëgg-dëgg wax na ñu ni ko kan mu ni Moussa muy sëriñ Moussa Ka mu mel day présenté boppam moom miy wax mu ni nag xaadimul xadiimi kiy wax mooy liggéeykat bi moom sëñ Moussa Ka dundam gépp da koo tënk ci liggéeyal cheikhul xadim muy sëriñam muy royukaayam muy léppam mu koy tagg ci ay xasaayit di wax ay jaar-jaaram di dimbali ñëw bëgg a xam sëñ Tuubaa bëgg cee xam dara nuñ koy xame
di leen jàngal ni ñuy toppe sëriñ bi ni ñu koy soppe ni ñu koy bëggee ni ñu koy liggéeyale kon moom liggéeykat la bu mag buy liggéeyal sëriñ Tuuba te sëriñ Tuuba tamit noonu la def ci yanant bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon xaadimam di ko liggéeyal ci di ko tagg ci di wan jaam ñi ni yanant bee waaji bu ko teggi doo am waaw ci di ko wan ni léppam la bàyyeeg yanant bi ci di roy sunnaam ci di taxawu diine ji ko yàlla jox kon sëriñ Tuuba xaadimul rasul la sëriñ Musaa Ka di xaadimul xadiim mooy liggéeyal kiy liggéeyal yanant bi moo tax kon bi muy présenté boppam mu ni xadd xaala dëgg-dëgg wax na ñu ni ko kuy wax ak ko wax mu ni Musaa sëñ Musaa Ka mooy kan mu ni xaadimul xadiimi mooy liggéeykatub liggéeykat bi li man xawaa wax joo xam ne mu ngi ko jëme ci yanant bi ki nga xam ne làq na taqaddumal xadiimi jiitalu aji jiitu ji waaw kon yanant bi sallallahu alayhi wa sallam du kenn ko jiital waaye yàllaa ko jiitalal boppam yàllaa ko xool ba mu doy ko mu ne ko yow yaa jiitu ñëpp yaa leen jiitu ci jikko yaa leen jiitu ci mbaax yaa leen jiitu ci lépp lu mu mën a doon te maa la ko defal kon nag woy wii muy woy moom sëñ Musaa Ka mu ngi koy leeral ci dunduk sëriñ Tuuba mi nga xam ni mooy liggéeyal yanant bi te yanant boobu sallallahu alayhi wa sallam di ki nga xam ni moo làq jiitaluk wëy aji jiitu ji yàlla mi aji jiitu lépp yanant bi làq na ci moom ak jiital bu ko yàlla jiital waaw mu ngi noonu mu ni yaa saa ili yow mi aji laaj ma yow mi nga xam ne yaa may laaj man sëñ Musaa Ka yaa saa ili yow mi may laaj an sababi taazimi ci lan moo waral sababu màggal gi yow mi nga xam ne yaa may laaj lu aju ci sababu màggal gi ak taazim mooy ak màggal waaw mu jublu ci taazimu Cheikhil Xadim màggalu sëriñ Tuuba gi nga xam ni mooy fukki fan ak juróom-ñett ci safar te ñëpp di ko màggal muy génn ko sëriñ bi yow mi may laaj dana ko sabab nag laa la bëgg a leeral lan moo waral kon màggal gi moo tax mu ne yaa saa ili yow mi nga xam ne yaay aji laaj ma man sëñ Musaa Ka waaw waxul yaa saa ilu yow mi aji laaj waaye yaa saa ili da koo xëcci yow mi aji laaj ma man sëñ Musaa Ka an sababi taazimi ci sababu màggal gi yow ma xuruuji cheikhina al xadimi nga ne ko ba tey taazim leerul de màggal gi mu ni mooy yow ma xuruuji mooy bisub génn cheikhina al xadimi sunu sëriñ ba di alxadim liggéeykatu yanant bi kon yow mi may laaj ci sababu màggal gi nga xam ni mooy bisub génn sunu sëriñ bi di Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul yow mi ma koy laaj mu génne fan mu ni min daarihi mu génne min daarihi ca këram ga tudaa ba nga xam ne tuddeef na ko bi Mbàkke Baari ci Mbàkke Baari xam ngeen ni Cheikhul Xadim Mbàkke Baari Jolof la waaje fa la génne ndax bi mu nekkee Tuuba te dugg i'tikaafam googu di fukki fan yi mujj ci weeru koor ci jàkkay Sëriñ Mbàkke Madina te yanant bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko laaj ko li mu bëgg te mu wax ko yi mu bëgg yépp te ngeen xam ko mu wax ko tamit suróot yi sart yi tax li mu bëgg am bokkoon na ca génnal Tuuba dem sañci Mbàkke Baari Jolof ndax Tuuba lor du la fi dale yàlla dalaa nangul suuf si loo fi ñaan mu am te it lor du la fi fekk sëriñ bi ca la demee sañci Mbàkke Baari Jolof juróom benn weer ya ba mu matee ca la ndogal bi agsi kon Mbàkke Baari Jolof la sëriñ bi déparé di bisub gaawu fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar tolloog le 10 août 1895 samedi jooju la sëñ bi génne Mbàkke Baari Jolof tàggoog njaboot gi war a dem ci tukki bi moo tax mu sëñ Musaa Ka ni min daarihi tukkee ca këram ga fan këram ga nga xam ne tutaa def na ko tudde bi Mbàkke Baari ci Mbàkke Baari waaye mu génn fa nag génn koo xam ne du génn boppam moom yàllaa ko jox ndigal kon sëñ bi lu mat a xam la sëñ bi génnul rek bëgg a génn yàllaa ko jox ndigal ci génn gi ngir am lu muy fàggu jël islaam moo tax mu ni bi izni xaaliqil baraya ci ndigalal ki aji sàkk ji mbindeef yi albaari yàlla mi aji dégg nga sàkk àdduna albaari yàlla mi aji créé yàlla mi aji sos mu ni kon ci ndigalam la Sëriñ Tuubaa génne radiyallahu anhu mu ni nag mu indi wax ji Cheikhul Xadim waxal boppam nga xam ni sëñ bi moom leeral na ak génnam bis ba
weer wa ak li ko tax a génn moo tax mu ni xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar mu ni xarajtu génn naa waaw xarajtu moom mooy man sëñ Tuubaa génn naa waaw la sëñ Abdul Ahad doon wax ni maani ba bu ëllëgee ku ne xam ni moo ne woon fii moom sëñ bi daa engagé wul boppam ni xarajtu nga xam ne fi'lul maadi la ko def moom mu leer nañ xarajtu génn naa yawma sabti ci bisub gaawu waaw kon samedi la génn saamini asar fukk ak juróom-ñett saamini asar kon génn na ci fukki fan ak juróom-ñett ci safar demagul ci weer wi nag waaw dalaa wax rek génn na ci bisu samedi fukki fan ak juróom-ñett fii shahri safar nga xaddam ko ñëw fii nii fii shahri safar ci weeru safar kon leer na nañ sëñ bi joxe na weer joxe na bis joxe na dégg it li ko tax a génn li xidmatil muxtaar yi ngir bëgg a liggéeyali al muxtaar ki nu tànn mu yenant bi sallallahu alayhi wa sallam kon sëriñ bi joxe na bis joxe na weer joxe na lim joxe na tam li ko tax a génn hëdëf ba ci benn bayit xarajtu génn naa yawma sabti bisub gaawu samedi saamini asar fukk ak juróom-ñett fi shahri safar ci weeru safar li xidmatil muxtaar ngir liggéeyal yenant bi sallallahu alayhi wa sallam lépp leer sëñ Musaa Ka nag ni taarix ba mooy junnee ki ñetti téeméer ak fukki xat ak ñett lim bi lee wóor bu dee danga may laaj taarix ba nag kañ la tombel ci man at la sëñ Musaa Ka di ko leeral mu ni taarix booba nag mooy junnee ki ñetti téeméer ak fukki xat ak ñett waaw loolu kon mooy 1313 1313 ama jay sa sin waaw mooy lim bi jay sa sin mooy 1313 waaw ci gàddaay gi soo bëggee xam lu muy tollool ci calendrier bii ñuy attewoo te mu gën a siiw bu chrétien bi wax naa la ba tàyyi da ngay jël 1313 daal di koy diviser par 33 muy atte yenantu yàlla Isa su ko defee da nga am 39,7 wala ,8 nga xam day jige loolu 40 kon jàppal 40 ndax da nga koy arrondir nga am 40 kon nga jëlaat atum gàddaayum yenant bi 622 soo jëlee 622 nga wàññi ci 40 yooyu da nga am 582 waaw da nga am 582 nga jëlaat 1313 ba nga amoon daal ci taf 582 mu yóbbu la ci 1895 waaw kon atum 1895 loolu la jay sa sin di tollool jay sa sin mu ngi tolloog 1895 mu ni nag moomu at kon mooy taarix ba waaw mu ni nag lim bi lee wóor kon bii lim daal koy laaj mooy at mi Cheikhul Khadim génn 1895 sëñ Musaa Ka ne lim bii kon moo wóor mu ni su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñii nelaw seen xel yi dellu seeti waaw su ngeen ma dégloo ku xamul daal dégloo ko war même ku xam sax dégloo ko war la sëriñ Cheikh Samba Diarra Mbaye waxoon ni xam lu xamul day taxa xam lu ko xam di dolli xam waaw te biir Jazbul Majzub nee na ki xamul soo waxee bu nangoo déglu dina xam ki xamoon tamit soo waxee dina dolli ko ak xam ndax saa bu ñu lay nettaliwaat histoire mu nga ciy déggwaat déggin wu bees moo tax déglu baax sëñ Musaa Ka nag jox nu ndigal ni su ngeen ma dégloo su fekkee daal am ngeen dalu déglu ma man mii sëñ Tuubaa wax loo tey ma dellu yeete tey jii daal dinaa dellu yeete ñiy nelaw moom dinaa dellu yeete bu baax ndax ñiy nelaw seen xol yi dellu seeti ndax xol léeg-léeg day gëmm nelaw waaw bu dul am waaraate rek day nelaw waaye nag su ngeen ma dégloo te nangu ma xerawlu dinaa leen jox histoire yu riche yu neex ci Serigne Touba wax leen fi mu jaar ba ñi doon nelaw sax seen xol yi dina dellu seeti mën a comprendre mu ni ku réere mbir day laaji xam lu mu xamul laaj leen mbiram ku leen amal lu kenn amul mu ni ku réere mbir nit bu fekkee da nga am ignorance xamoo ku réere mbir li la war mooy nga laaj ka xam loo xamul waaw su ko defee di nga xam yow loo xamul woon loo tax mu ni ku réere mbir day laaji xam lu boo xamul ku réere mbir mooy koo xam ni xamul li xew lu mu doon mu ni kooka na dem laaji su demee laaji ña xam
dana ca xam lu mu xamul woon waaw mu ni kon laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul laaj leen mbirum sëñ Tuubaa mi nga xam ne tey moo leen amal lu kenn amul waaw ku ne xam na ni tey kiy ànd ak sëriñ Tuubaa defal na la loo xam ni doo ko gis ci beneen kilifa yow rek yaa ko am yow mi ànd ak moom waaw waxuma la dara waaye sag bii nga amee ànd gi nga ànd ak sëñ Tuubaa teraanga ji mu la defal barke bii mu la booleel te ëllëg lay rawee ca bis penc ba kon de am ngeen lu kenn amul waaw muy sëriñ Tuubaa sëñ Tuubaa ku ko am nga ko kenn amul kon nag nee na ñu bàyyi ci xel waaw mu ni gumba yu njàccaar laa ngi tee ngeen ni wetam yéen gumba yi waaw fi mu ne ñëpp a gumba sëñ Tuubaa njàccaar loolooy dëgg loolu itam sëriñ Mbay Jaxate mu dégg mi mas na koo wax dafa mas a ànd ak ku ñuy wax Seex Gumba Ture ca mag ña la bokkoon ñoom ñaar ñu dem di ziyaare ko tedd ki Cheikhul Xaddim fekk sëriñ bi fatu ci kees gi ñu toog ci ëtt bi di ko nëggandiku sëriñ bi jëkki ni Seex Gumba waaw ne sëñ Gumba di woo sëñ Gumba Ture sëñ Mbay Jaxate daw ni bërët wuy ji sëñ Tuubaa sëñ bi ni ko bisimilaay jàmm Seex Babacar Seex Gumba laa woolu mu ne ko Mbàkke damaa yëg ni ñëpp a gumba yow rek yaay njàccaar moo tax boo nee gumba kaay rek ma ñëw ndax man ci gumba yi laa bokk waaye loolooy dëgg mag ñi dañoo dégg sëñ bi kon ñëpp a gumba mooy koo xam ni gët ya gisul kon ñëpp a gumba njàccaar moo koo xam ni gët ya day gis bu baax moo tax sëñ Musaa Ka ni gumba yi njàccaar laa ngi kon yéen jaam ñëpp ay gumba rek ngeen njàccaar di daal mu ngi nii mooy sëñ Tuubaa daal ni tee ngeen ni wedam mooy tee ngeen rek toog joxe seen lépp bàyyee seen lépp sëñ Tuubaa waaw te déglu rek te yaru te bañ a wut benn pexe tey ngeen ni wedam rek far nangu rek jox ko seen lépp mu ni man ku xamul laajul ko xam xaw mawlaayam mu ni man kat koo xam ne xamoo ba noppi te tamit wooyo fug laaj ka xam mu xamal la loo xamul yow saw lay xawma ko ndax boo lëggee bu la yàlla ne nangam dinañ la ci dóor nga ne ko damaa xamul woon mun la indi woon naa ay wëy xam lu tax laajoo woon leen boobaa doo am lay kon ku xamul na laaj ci xam mu xamal ko fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun alquran moo ko jàngale moo tax mu ni kon ku laajul ku xamul laajul ku xam man sëñ Musaa Ka dal xawma kooku aw layam mu ni ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaa lu ko dal bu mu ko xul fu laay yem waaw mu ni kon bu fekkee toppatoo yàlla sunu borom it nangul ñi yàlla jiital nga topp leen waaw mu ni bu fekkee toppoo yàlla tam jaam ñi nga xam ni seen itte jaar nañ ci ba yàlla def leen ay njiit tam nga topp leen waaw yàlla noonu na topp leen ma te topp yenante bi topp ulul amri minkum ñi nga xam dañoo yor ndigal te bàyyi ko ci man ngeen leen déggal te topp leen sëñ Musaa Ka nag ni ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaa lu ko dal bu mu ko xul fa laa yem waaw bu fekkee toppoo yàlla toppoo waaye yàlla bala dara dalee bul xul waaw noppil rek te xam ne yaa ko teg sa bopp waaw mu ni nan jéem a topp yàlla topp ndigalam te jéem a daw soytaane xàmmee ndugalam mu ni nag kon daal li nu war mooy nan jéem a topp yàlla sunu boroom te di topp ay ndigalam yim ñuy jox waaw di jéem a daw soytaane mi nga xam ni dafa waat ni dina yàqal jaam ñi dëggal te jéem a daw soytaane xàmmee ndugal mooy dina dugal ci lu lay lor waaw ay ndugal di la jox ay pexe nan la defal nangam tollu nga ceeg nelawal bu baax ak bul yàq sa bopp ak bul mageel sa bopp ak bul déglu waaraateeg sa julli gi ëpp naag yooyu yëpp ay ndugalu saytaane la boo ko toppee rek da lay dugal ci yoo xam ni jiraawaali lay jural moo tax mu ni kon li nu war ñun jaam ñi mooy nu jéem a topp yàlla sunu boroom te di topp ndigal yi ñu digal muy ay santaaneem ñu jéem di daw saytaane iblis te di xàmmee ndugal yim ñuy ndugal waaw nga xam ne yépp ay danger lay doon ci nun mu nit a jéem a roylu rijaalullaahi te nañuy góorgóorlu du jéem a roylu góoru yàlla yi waaw ku ñu gis nga baax rek ak foo mën a baaxee ñuy roy ci sa doxin te jéem a raylu kullu jaanillaahi te képp ku ñu gis ngay tooñ yàlla ak di moy wala nga làmboog mbiru saytaane ñu lay jéem a raylu ci sunu bopp ba nga xam ni doo ñu jige fenn waaw ñu lay génn ci sunu bopp mu ne alxayru fii maxtaaruhul muxtaaru laa fi lladi nufusukum taxtaaru mu ni yiiw daal dëggantaan mbaax dëggantaan fii ma am nga ca la nga xam ni ixtaaruhu tànnal na ko almuxtaaru yenant bi waaw fii maxtaaruhul muxtaaru waaw la nga xam ne daal moom la yàlla tànnal yenant bi sallallahu alayhi wa sallam muy njub gi fa la yiiw nekk alxayru fii maxtaaruhul muxtaaru waaw
la yanant bi tànn yàlla tànnal ko sëñ Moussa Ka nee na foofa la njub nekk foofa la mbaax nekk foofa la leer nekk foofa la xéewal nekk foofa la yiw nekk laa fi lazi nufusukum taxtaaru mu ni waaye nekkul ci la nga xam ne seen bakkan yee ko tànn waaw kon li sunu bakkan di tànn ñaare lu ñuy yàqal képp lay doon waaye la yàlla tànn nag tànnal ko yenantoom bi sallallahu alayhi wa sallam kooka moo ni dimbali mu ne qad jaakum min al ilahi nuuru bamba jagoo croix légion d'honneur waaw mu ne qad jaakum dikkal na leen dëgg min al ilahi jóge ci yàlla sunu borom nuuru aw leer mu ni bamba jagoo croix légion d'honneur dëgg nag Sëriñ Tuubaa moom moo jagoo li ñuy wax croix légion d'honneur waaw tubaab bi daan ko tappalaate ku ñu xam ne tey yaa jiitu ci sa jamono rek aw raaya la ñu takkal la ko tappal la ko wan ni yow daal dëgg yaa jiitu loolu nag mu ni Sëñ Tuubaa moo ko jagoo ndax fi mu jaar boroomam mu ni nag bamba jixaa rek noonu yàlla yi jëhra fil barri wal bahri wa naa la dëhra mu ni nag Sëriñ Tuubaa dëgg daal moo jihaad xeex la boo xam ni ci yoonu yàlla mu ni moo jihaad ak noonu yàlla yi jëxraa moo xeex ak noonu yàlla yi ci lu feeñ waaw ci géej gi ak ci jéer ji nga xam dund Sëñ Tuubaa gépp géej gi jéer ji fépp moo ci jihaadal yàlla xeex ak yi nga xam ne ay noonu yàlla lañu ba mujj gi mu am jamono moom ko ba mujj gi yàlla jox ko jamono jépp mu amee ko kon ñu taxawandi foofu ba beneen alxamis ci seen téere bii di Jazaawu Shakuur waaw nga xam ni yàlla mi aji cant fay gi mu ci fay Sëñ Tuubaa ci fi mu jaar yépp ci liggéeyal ko ñu ngi sant mbokk yi doon teewlu seen mbokk fi nekkoon Abdoulaye Diop Bichri wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin